alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram alhamdulillah salaatu wasalaamu ala mawlana rasulullah mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax di am bett loolu ànd ak yéen ci bis bi ndeysaan mu doon bis bu rëy bis bu màgg tamit ci fii Ndakaaru mu doon bis 31 décembre bu ñu ko waxee rek xel yi dinañ dem ci ki nga xamante moom mooy Cheikh Mamour Insa Diop ndeysaan mu amal bis bi nga xamante 31 décembre la comme ni mu ko doon amalee rek comme ni ngeen ko gisee Mawlana Sang Barhama Ndiaye mi ngi noonu agsi ci li nga xamante moom mooy gàmmu bi moom mu nekk nit ku baax moom Cheikh Mamour Insa ndeysaan gis ngeen keroog délégation bu rëy bu takku la defoon ñëw fi nga xamante moom mooy sunu gàmmu bi fa la ne ci stade ba kon ni dafay rafetal ànd dafay taaral li nga xamante moom mooy ànd bi waaye tey moom it ànd ak délégation bu takku fekkee li nga xamante moom mooy gàmmu bi incha allah kon nañ ànd ak rek gis li nga xamante moom mooy mbooloo bu sang bi àndal ci bis bu rëy bi. Maşallah mbokk Mawlana Sang Barhama Ndiaye moo ak si noonu ki nga xamante moom mooy gàmmu Cheikh Baye Mamour Insa bi lii dafay baax tamit ci Dakar pour nit ñi xam ne Mawlana Cheikh al Islam am na fi ay soldats dëgg-dëgg fii nga xamante moom mooy Dakaru Njaay bi bismillah macha allah mbokk yi comme ni ma ko waxee woon rek Mawlana Sang Barhama Ndiaye ñu ngi noonu ak si fi nga xamante moom mooy gàmmu si ngeen ko yaa ngi def ci gaañ ñu arrière tuuti ah mën a ak si fi nga xamante moom mooy ci gën a jege bâche bi
gars mu ngeen avancé pour mu gaaw waay. macha allah Cheikh Abdou Ndaw ak ñoom Chérif. gars yi doucement doon gars yi avancé leen mu gaaw. dox leen ngir yàlla dox leen lan la ñuy xaar dox leen dox leen lañ soxla dox lañ soxla dox. yaatalal foofu yaatalal. aywa. nañ dem waay nañ dem. ndeysaan lii rafet na maanaam sang Bakam ak si fi nga xamante mooy ci bâche bi si ngeen accolade bu rafet diggante ak li nga xamante moom mooy waaye surtout ak ki nga xamante moom mooy xalifa bi ndeysaan alhamdulilah ñu ngi wax ñëpp ñu bokk wax jërëjëf Baye Niass li tax ñuy sant Baye Niass mooy ci buntam dañu yàlla mayee teranga gi ñu tant bu mel nii tantal ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo ñu jàngal ni ñu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñu royee gàmmu itam ci moom di tant yu taaroo nii ngir yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla gën a yokk suñu mahabba ci moom. comme ñu ngi gërëmaat xalifa bi beneen yoon di ko sant ci teewaayam di ko ñaanal yàlla itam yàlla gën a dëgëral taxawaayam ci barke Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu su ko defee ci tënk rek incha allah dinañ présenté suñu gan yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew dalee ko njëkk ci xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass xaadimul umma teew na fi ak mboolem njabooti boppam délégation bu nekk ñu koy gërëm di ko sant ci teewaayam te di ko ñaanal yàlla itam ni ñu ko waxee yàlla yàggal ko fi lool ci barke Baye bi yàlla am ko njabooti Baye gi itam macha allah teew nañu fi doomam yee ngi fi macha allah ci góor ñi ak ñi jigéen ñi waaye bu ñu tuddee xalifa bi rek dugal nañ ñëpp ci biir. ñu ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay di leen gërëm ci turu Cheikh Mamour Aïssa Diop délégation bu takku bàyyeekoo na ci Mauritanie ci njiital imam Mouhamad Seyd di imam ci Tumbuyaani yi fële ci Mauritanie di rakku Chérif Cheikh Tidiane Oumé Seyd nga xam ne yàgg na di teewandoo ñun fii waaye ren rakkam di imam Mouhamad Sayid moo ko fi utu ànd ak délégation bu takku jóge fële ci Mauritanie ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci seen teewaay waaye di gërëm di sant itam ki nga xam ne moo fi teewal xalifa biir sëñ Mansour Cissé ki ko teewal muy Mamadou Diallo jóge ko biir ak ñi mu àndal ñëpp ñu ngi leen di dalal di bég di sant yàlla bu baax ci seen teewaay xalifa bi moo fi daan teew ànd ak ñun
waaye ren mu yebal délégation macha allah ñu ñëw jëmmal ko ñëw teewal ko fii ci jataay bi ñu ngi leen di sant bu baax. di gërëm délégation bi nga xam ne moo bàyyeekoo ci Tiwaawan ñëw nañ sànq ci réception bi ñëw ndokkeel si Cheikh Mamour waaye itam ñu ñëw ci jataay bii ci guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ko ak ñun comme teew nañu ci ndigalu Khalifa Ababacar Diop ak Malick Samb Mara Diop ak Ndiaye Fall El Hadji Moussa Ndiaye Ousseynou Mbaye Mbër Fass Mbaye ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp ñu ngi leen di dalal di leen di sant di leen gërëm bu baax. famille yi nga xam ne nag ñoo fi teew bàyyi ko Medina Baye ràññee nañ ci famille Cheikh Al Hadj Abdoulahi Niass nga xam ne doomam mu ngi ni teew fas yéene ñu defal mawlid bi di Cheikh Seydi Ali di ko sant itam di ko gërëm bu baax ci teewaayam ni koy defee ak bu jot moom ak ay rakam ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen dalal. famille Cheikh Mouhamadul Hadi Ibrahima Niass nga xam ne wax dëgg yàlla ak mu jot ñu ngi bokk ñun jataay bi te ndigal lii mu ngi bàyyeekoo woon ci moom njaboot ci boppam kenn desul teew nañu ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci seen teewaay yi. famille Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahima Niass teew nañu ci njiital doomam di Cheikh Ibrahim Niass comme ñu koy sant ak mboolem ñu àndal. famille Cheikh Tidiane Ali Cissé imam Medina Baye moom itam doomam teew na fi. famille Serigne Mamour Ibrahima Niass macha allah ñoom itam teew nañu fi. famille Seyda Mariam Niass États-Unis moom itamit mboolem njaboot ci boppam teew nañu fi. waaye jamiyatu Ansaaru Diin ci njiital président bi di Barham Seck teew na fi. délégation Banjul délégation bu takku bu suñu kër maam Cheikh Faye ak suñu waa kër maam Kabir Faye Medina Baye teew nañu fi. famille Cheikh Assane Dem teew na fi ci njiital xalifaam di Cheikh Kabir Dem. délégation bu takku nag bàyyeekoo na ci Mali Balaaji Kayta jiite ko ak religieuse bi mu def ci l'islam membre du conseil supérieur de l'organisation bien-être islamique.
عليها نار الشوق مني تأجل مساني وليلي إذ أحل بطيبة يعانقني طال الأمل قراني ثم بدل الرصائر عبد الله سيد خلقه والعطايا تاويله العرش ما مقالا من القرب والتمكين وهو المتوج والحمد في كفيه وهو شفيعنا فنوح وموسى والخليل macha allah mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax di leen ndokkeel di leen jaajëfal ci taxaw bi nga xamante ne ba léegi yéen a ngi tàmbali suñu chaîne bi Fidiane TV waaye comme ni ngeen ko gisee tey Cheikh Baye Cheikh Mamour Insa moom moo aye ndeysaan ñëwoon nañ ci gàmmu ji amoon na ay waxtaan yu am solo yoo xamante ne suñu xalifa bi def na ko xaadimul umma waaye xam naa ne suñu ta am ñoom ci seen chaîne lay mën a jàll moo tax dañoo dem ba ci digg bi rek dégg li nga xamante ne moom mooy direct bi parce que noonu la mun a demee ne woon nañ ñu ne am ñoom ñu ngi enregistré kon lu si mënta am ñoom ñoo koy jàlle rek moo taxoon rek ñu coupé li nga xamante ne moom mooy direct bi rek di leen wax ne incha allahu taala léegi rek yaakatul dara sang bi mi ngi noonu di tàggatoo dem fi nga xamante ne moom mooy delluwaay vraiment gàmmu ji jaam yàlla yi si nañ si fii sang bi tamit gis nañ jaam yàlla yi ndeysaan nañ ko doon tertu waaye ba léegi rek gis ngeen tàggatoo bi ñu ngi nii jaam yàlla yi yaa ngi ci nga xamante moom mooy tàggatoo bi ba léegi nag ak Mawlana Saka Aboubacar Ndiaye يوما وليل قبلي وصبح بربي الله أبلغ أنت معدي يوما وليل قبلي kon maanaam mbokk yi ñu tàggatoo incha allah sang bi mi ngi noonu di dem fi mooy